aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati bu agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf. والطمع والبصر والكلام يا ماحيا بالمنتقى آلامي إنك قادر مريد حالم حي سميع زعزع المظالم أنت بصير متكلم جذب لي كتاب مجيد فانجذب لك بالافتراء النفسية يا من كفاني الظلم النفسية لك بلا مراء السلبية يا من كفاني الظلم القلبية لك بلا شريك المعاني والمعنويات بلا محاني يا فاحلا بإذنه يجري القدر لغير أحمد كذا تقتل القدر بجاه أحمد الكريم الحلمي يا من به علمت ما لم يعلمي يا ذا وجود وبقاء وخدم للعرش والكرسي قطي القدم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جحد هذه الحروف رضاك ورضا رسولك عليه الصلاة والسلام وفرحة جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين. asalaamaaleykum mbokki julli yi ñu waxati jërëjëfati borom Touba jërëjëfati borom Touba jaaraama Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul jaaraama Maam Cheikh Rafal mu mel ni ñu ngi woon ci safar gi nga xam ne dañ ko doon def chaque année suñu jëwriñ Baye Cheikh Diop taalibe Sëñ Bassirou Fall alxuraan di ko taxawu mu mel ni dañoo nekk nag fii ci waañ wi nekk ak jëwriñu waañ wi muy sëñ Modou xanaa dañ koy jox mu sànni ci ay kàddu rek ndax liggéey bi moom daanaka lépp ci loxoom lañ ko teg moog sëñ Assane mi nga xam ne tamit ci jëwriñu waañ bi la kon sëñ Modou ñu la doon laaj lan mooy yitte ci liggéey bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di siyaare waat bu baax di leen jox seen wàccuwaay di naan ci barkeb sëriñ bi yàlla nañu sëñ Tuubaa defal tawféex ci liggéey bi ñuy liggéey sëñ Tuubaa mu mel ni dañoo nekk ci waañ bi nekkoon ci liggéey waañ bi mu seex kook sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi mu mel ne nag gars yi dañoo nekkoon ci wàllum xéewal yi ba daanaka ñi ngi bëgg a noppi ci añ yi moom noppi na gars yi tamit lu jiitu loolu ci suba gi nekkoon nañ ci ndekki yeeg yooyu noonu waaye li ci am solo rek mooy wàccaay bi ci waañ bi ñu seex kook suñuy mbokk taalibe yoo xam ne ñëpp kenn ku nekk def nga ci sa pas-pas ak passeef bu mat sëkk ngir mbir yi jàkk wax dëgg yàlla sant nañ ci yàlla waaye sant gi ñu ci war a sant it mooy di sant Baye Cheikh Diop mi nga xam ne moom moo waral lii ndax jàpp naa ne ku la woo ci liggéey Sëñ Tuubaa amoo loo koy fayee te ñun de sant nañ ci yàlla ndax at mu nekk dañ koy teewee waaye ren de yëg-yëg bi ñu ci am daa gën a kawe so loolu ñu ngi ciy sant Sëñ Tuubaa bu baax di sant Baye Cheikh Diop moom daa yaatal daa njaboote ñëpp beddu kenn ñëpp la njaboote wax dëgg yàlla te bisam lu mu taxawal moom li ma koy wax bërki dem rek maa ngi sama benn mbokk taalibe di wax ne moom bu woote woon sabar sax daa war a xumb ndax daa taxawu ñëpp dëgg la waaw Baye Cheikh daa taxawu ñëpp dëgg la ci saay rek baatin xeebul kenn kenn ku nekk yitte lu mu néew wala loo ko ñàkk solo Baye Cheikh Diop dana ñëw def ci taxawaay ba mu mat sëkk daanaka lii ñuy def nii majeure partie bi ñi ci nekk ñëpp ñu ci bari buñ ci amee notion buñ ci amee xam-xam Baye Cheikh Diop a tax te soxorul ci xam-xamam te olof day wax naan nit dana am daraja wala mu am xam-xam ba pare soxor ci waaye moom de soxoru ci da cee laabir lool ba kenn ku nekk li nga ciy war a xam dana fexe ba nga xam ko kon nag moom ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax di ñaan it lii yàlla nañ ci tasama ngërëmal sëriñ bi moom de ngërëm sëriñ bi képp la ciy sàkku waaye ñun ñi ci nekk yëpp di yàlla nañ tasee ngërëmal sëriñ bi wax dëgg yàlla lépp doy na te li gën a neex ci waañ bi mooy waañ boo xam ne da ngay ñëw fekk lépp mat moom dara manqué wul
poobar sax manqué wul. déedéet ci yow dafiy des sax. dafiy des waaw bañu lu jiitu bis bi la ne woon nangami kilo ngi fi. kon kooku moom teeloon na ko waajal. faggu woon na lépp lu ci dem. moom ñaata mën a ngeen taal. waaw ci añi de dafa mel ni def nañ juróom-ñetti mbana ceeb. ak benn mbaxal ceebu yàpp. waaw ak ñaari mbana ceebu jën. ak benn mbana mbaxal waaw mu mel loolu yokkute la. waaw yokkute la waaw lépp boo ko boolee mu war a doon ay ñaata mbana. xam naa ne dana war a toll ci 8 10 13 mbana wala 12 mbana waaw. 12 mbana. moom daa mel 13 boobu daa fekk ci 113 ba ci li mu jëy suñu ba. waaw te daa am la yoo xam ne sax gars yi dañ koo xaw a kii nii. di xaaraale tàkkusaan beeg yooyu noonu. jërëjëf waaw te yooyu yëpp dafa bokk ci xeet gi. moom sant nañ ci bu baax a baax di ñaan daal yàlla nañ fi teew ay déwén yu bari. amiin te balaa déwén it kenn ku nekk ci ñun. yàlla nañ ko ci aw. ci xéewal ak kàttan ak lépp. ba balaa jot kenn ku nekk ñëw taxaw ne Baye Cheikh bis bi de maa ko tàmbalee nii. ba boobaa sax keneen doot si buy ñëw day ñëw rek daan amante sama yéene du ma xam ku ma koy jox. maanaam moom daa xeebut kenn te dañoo yéene koo xamante ni maanaam ëpp na daal ci sëriñ bi. lu ñu xam ci lii nag moom yàlla ak moom a tax. lépp luñ ci xam rek wala luñ ñeme ci sëriñ bi wala buñ demee ba ñemee jël suñu ñaar fukki dërëm ak suñu fukki dërëm. di ko def ci sëriñ bi wala di ko def ci bis yu mel nii rek jëmam a tax. bis bii nag wax dëgg yàlla moom li yéene jim ci am sax nee na yéggagut. nee na bu sañoon maanaam dañuy dem ba kenn ku ci nekk bu ñëwee dañ lay tegal mat laa ba pare maanaam da ngay toog fi nga toog rek saa yoo fitas li nga soxla loo fitasu rek mu fekk la moom yéene jooju la ci am kenn ku ci nekk boo ñëwee dañ lay tegal sa mat laa loo soxla rek ñu fitasu moom loolu la ci yéene jooju la ci am te nee na feeg yéegagut foofu nag maanaam kéegul li mu bëgg amagu ko ñi ciy sant yàlla bu baax nag bis bi nag wax dëgg yàlla moom ala daw me na macha allah te lim ciy sàkku muy ngërëmu Sëriñ Tuubaa gëm nañ ñi dina ko am ak Cheikh Ibrahima Fall ndax ñun xam nañ ko bu baax a baax. waaw mu mel na ni waaw kon liggéey baa ngoogu mu mel ni mbokk taalibe ku ci nekk rek am na loo ci sànni ndax mbégte gi nga xam ne moom lañ àndal ci liggéey bi nga xam ne Baye Cheikh da ngay woote muy 18 safar yàgg koo def muy première safar kon dañuy ci yaatalaat di wër ci mbokk taalibe yi rek képp koo xam ne ci sànni kàddu ñu sànni ci kàddu di leen wax ni murid yëpp nañu topp ci YouTube beeg ci TikTok beeg fépp rek te xam ne Sëñ Tuubaa xewle bisimilah. ak mu mel ni am na beneen jëruñ bu ñu taxawaatal gis ko muy sëñ Xaadim Gueye kii nga xam ne tey jii lii nga xam ne moom la ñuy def ci mën yi di ko togg moom moo ko doon leewatal xanaa dañ koy jox ay kàddu mu sànni ci li jëm ci liggéey bi rek kon sëñ Xaadim Gueye bisimilah. waaw ku baax yi alhamdulilah min seytaani rajiim ñu ngi leen di ziaraat bu baax di baal àq ñëpp di baal àq ñëpp waaw di wax bis bi moom pësteefu na trop macha allah waaw. Baye Cheikh nag day suñu wóolare di suñu baay bu yàgg waaw moo tax wax dëgg yàlla lépp lu ñu si def lu nekk rek dañ koy xeeb waaw gàtt yi maa ngi ko jëlee ji woon ba jas waaw ñu def si xéwal gu bare nag waaw mais suñu xol dafa sedd ba mënunoo wax daal barke borom Tuubaa suñu xol dafa sedd parce que moom day kenn si ñun moo tax lépp lu ñu wax lu ne rek mën naa déborder rek barke borom Tuubaa. suñu xaar mu mel ni yow maanaam Baye Cheikh safar gi daanaka ba nga koy sos ba léegi yaa ngi ànd ak moom ci gàtt yeeg ci yenn mbir yi mu mel ni question bi ñu lay laaj mooy sa diggante ak Baye Cheikh nan la mel ba saa fu mu wootee fépp foo xam ne dañ koy gis Baye Cheikh dañ la fi gis sa diggante ak moom ak lan mooy secret bi daal. waaw sama diggante ak moom secret bi mooy sëñ bi liggéeyal sëñ bi. est-ce que waaw moom sëñ bi si sëñ bi lay dox te man tamit si sëñ bi lay dox. waaw man nit noo mën a mel loo mën a am. gëmoo sëñ bi du ma ànd ak yow man ak taalibe rek moo ma ñor Baye Cheikh bu ma tëddoon ba 5 heures du matin su ma woowee ni ma demal ma Tamba barke Seexul Xadim ma demal ko Tamba lépp lu ma nekk mu ma siy fekk si kon lépp lu mu nekk lu ne dama ko siy fekk si noonu la demee. jërëjëf sëñ Xaadim mu mel ni Xaadim li mu wax noonu la demee kon ku xewle bis bi mel na ne am na teraanga koo xam ne da koo ji nit ñi ndax olof yi dañ naan baas de mën nga koo baas luye ay siège waaye ay nit kenn du leen luye kon mu mel ne ni kon dañuy wëraat rek ci mbokk taalibe yi sëñ Xaadim ñi lay sant bu baax di la ñaanal tamit suñu borom yàggal la fi sa diggante ak Baye sax suñu borom gën ko yàgg barke borom Tuubaa. kon soxna Fatou mu mel na ni liggéey bi liggéey sëñ Tuubaa la mu noonu liggéey boo xam liggéey premier safar la te yéen jigéen ñi lépp lu jag rek yéen ci ñoo leen doon wax ngeen saan ci ay kàddu lan moo waral liggéey bi ak borom liggéey bi nan la def ak liggéey bi bisimilah. waaw alhamdulilah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi liggéey bi moom comme ni nga ko waxee rek Serigne Aliou Mbaye li moom liggéey sëñ Touba rek te liggéey sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw ay tànk kanam rek la am bañ ko commencé ba léegi chaque année mbir yi day gën a saawaan baawaan avancement rek lañ si gis kon di ñaanal Baye Cheikh Diop yàlla may ko gudd fan wér
xéewal yi gën a yokku ba mën di ko taxaw incha allah daraja Serigne Touba en tout cas suñu xol seet na fi moom gis nga tey dara jeexu fi ndekki añ reer dara manqué wu fi te démb la commencé comme niñ koy waxee rek gën a yàgg gën a wér rek xéewal yi gën a yokku barke Serigne Touba. borom bis bi moom ku ñu laaj ci moom dinañ ci sawar lool ndax sunu maam day wasilaam mu yaakaar ko sopp ko te bëgg ko lool kon ku ñu laaj ci moom rek dinañ ci sawar ci taalibeem ak passeefam bis bi nag moom li ko sabab mooy bisub Serigne Touba la mu woote bisam bi daan ne nañ sama bis bi nañ ma ci sant la yàlla berneel ma ci wàcceel ma ci ay alxuraan jàngal ma ci ay xasida Serigne Touba mooy mu am ci taxawaay bu rafet am ci passeef bu bis bi ñëwee mu woo ci mbokk taalibe yëpp ànd ceeg mbokk taalibe ci yëpp taxawal ko macha allah. jëwriñ tur bi nan la. Congaan Malick. moom fan la jugee Géejawaay la dëkk wala dafa Pikine la dëkk. Géejawaay lañ dëkk fii ñoo jëloog Baye Cheikh. kon kii moom nee na Géejawaay la dëkk moom Baye Cheikh ñoo jëlee ay kër. li la doon laaj lan mooy sababu premier safar gi ñu nekk. waaw sababu premier safar gi de kanaa murid yi am mbégte ak contentement rek weer wi feeñ ñu war a jëm ba 18 safar ñuy teeru weer wi di gane di maanaam di jéem a teeru weer wi ak di jéem a gàttanu bés bi nga xam ne moom lañ jëm muy bés bi nga xam ne mooy bés texe képp ku ne xam ne ku wax ci weeru safar bés biñ ci gën a ràññee muy 18e jour ba di mooy màggalu borom Touba gi. donc bés boobu noonu la murid yi di dajaloo ginnaaw bi ñu seenee weer wi ba ne weer wi feeñ na kat ñu ne bés bi ci njëkk kat na ñëw dajaloo bi def bernde jox ñin yi ñu xewlu jox leen ñu naan ñu waxtaanee fi sëriñ bi jàng fi xasida jàng fi alxuraan def ko addiya borom Touba maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dakk daal di jëmal bés ba nag. waaw li ci des mooy safar gi mu mel ni mu demee nii sabab bi am na ku ko woote li ñu lay laaj ci ki ko woote nag mooy ki ko woote mooy kan ak lan mooy yitteem ci safar gi muy Baye Cheikh Diop mi nga xam moo leen dégg ni moo woote safar gi kooku mooy kan ak lan la mooy yitteem ci safar gi ak lan mooy li nga xam ne seen diggante yaag moom miin ndax xam nañ ni saa su ne fu ñu la gis rek dañ lay gis ak moom kon bisimilah. waaw ki woote safar wi rek fii nii mooy Baye Cheikh Diop Baye Fall am na premier safar moom képp ko ko wax sa xel dem ci géejawaay tax sa xel bu demee ci géejawaay ñëw marché Ndiarème te boo ñëwee marché Ndiarème kan nga fiy fekk muy Baye Cheikh Diop Baye Fall kooku nag dari di suñu wóol la rek waaye di suñu kilifa jiital ñu itamit ci liggéey bi nga xam ne moom la fi woote daanaka boo xoolee liggéey bi li muy rëy yëpp gisoo ko mu wax ci dara ndax da daa jël lépp jébbalewaat ko ba pare raxasu ba mu set Baye Cheikh moomu nag mooy ki nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Cheikh Ngunda Fall Ngunda saa bigé ñu ngi koy siyaare bu baax mooy ki nga xam ne mooy jëwriñu sëñ Bassirou Fall alxuraan suñu yaakaar ja tey ak ëllëg nga xam ne ñu ngi koy siyaare bu baax itamit Baye Cheikh moomu moo fi dajale mbooloo mi ñun Baye Cheikh Diop moo ñu xamal kuy Cheikh Ibrahima Fall Baye Cheikh Diop moo ñu xamal lan moo di ak Baye Fall Baye Fall nag ñun ñi dañ koo jàppee ci beneen anam boo xam ne maanaam day sol ay sagarak ay sol ay yëre yu tilim ak maanaam idéologie bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moom la daan doxee boo ko dàkkee ci Baye Cheikh Diop da nga ko fay gis ndaxte moom noonu lay doxee daanaka bu la romboo di waaxum woow ba bot loxo yi ci ginnaaw yooyu buñ la waxul kii ab Baye Fall la daanaka bu doo ko mën a xàmmee kon kooku moo ñu fi dajale ba pare nekk suñu jëwrin ci biir kër sëñ Bassirou Fall alxuraan woo nag murid yëpp woo mbokk taalibe yëpp nag ñu dajaloo fii di màggal bés bi Baye Cheikh Diop moomu nag day suñu jëriñ nga xam ne maanaam lépp yitte juñ mënoon a takk Baye Cheikh Diop bu ñu woowee dañuy bàyyi lépp ñëw ci bésam bii nii waaw kon kooku. waaw kon sëñ Malick mu mel ni am na ci côté boo xam ni aajo woon nañ ko ci sànni kàddu muy li nga xam ne daa jëm ci wàllum làqum nasaraan
ndax mu mel ni site bii di wax ak yow mel na ne monde entier fépp lay dem te am na ñoo xam ne dégguñu wolof kon dana bëggoon nga waxal ñu résumé ñu li nga doon wax ci wàllum nasaraan su ko defee nit ñi mën cee for ay kàddu. waaw xam naa loolu de moom dina xaw a jafe waaye tamit dina xaw a yomb lool itamit xam naa dañuy jéem a essayer nuñ ko defee rek. Aujourd'hui nous sommes là chez Baye Cheikh Diop Baye Fall à Guédiawaye, précisément marché Ndiarème à l'école 22 de Ndiarème Limamoulaye, commune de Ndiarème Limamoulaye. Et là nous sommes tous réunis ici rien que pour célébrer et commémorer tout simplement le départ en exil du grand Cheikh Ahmadou Bamba qui a tout simplement ébahi les Français de l'époque, les Français de l'époque coloniale. Et là nous sommes ici maintenant pour commémorer le départ en exil, c'est-à-dire tout simplement le 18e jour du mois de Safar. Là, qui coïncide aujourd'hui cette année avec le 13 août 2025. Maintenant, il faudrait être en mesure de savoir quel est l'objectif de cette célébration. Là, il y avait tout simplement à une époque donnée, les Français ont atterri sur les terres sénégalaises. Et là, les Français ont conquis et dominé les terres sénégalaises. Je parle tout simplement en prenant tout simplement le départ au royaume du Kayor, du Bawol, du Tekrour et de tous ces rois-là qui ont été tout simplement tués par les Français eux-mêmes. Mais un jour, ils rencontrèrent le grand Cheikh Ahmadou Bamba, qui Khadim Rassoul, bien sûr, le Khadim Rassoul qui veut dire tout simplement le serviteur éternel. Le serviteur éternel tout simplement. Là, il dit tout simplement, si ce n'était pas les fils d'Adam, je ne passerai aucune nuit sur terre. Et là, le Cheikh lui-même va nous inciter tout simplement à profiter de lui. À profiter de lui, c'est-à-dire tout simplement à profiter de ses bienfaits qu'il a laissés. Maintenant, il a rencontré les Français, les Toubab, qui l'ont emmené en exil au Gabon de 1895 à 1902. 7 ans, 7 mois, 7 jours avant de revenir pour l'exiler en Mauritanie, avant de revenir pour l'exiler tout simplement à Tcheyen Djolof ou tout simplement à Ndiarème Boukartoul Moubarak. Maintenant, le Cheikh a eu une très grande victoire. Et cette grande victoire-là, il faudrait être en mesure de savoir, ce n'est pas la victoire du Cheikh que nous célébrons le 18e jour. Non, c'est tout simplement le début, le départ. Le 18e jour du mois de Safar coïncide avec le départ du Cheikh. Avec le départ du Cheikh. Maintenant, il n'a pas attendu le jour de sa victoire pour appeler les mourides et les disciples et venir leur dire tout simplement je veux qu'on célèbre ma victoire. Non, il a voulu qu'on célèbre le départ. Parce que tout simplement c'est ce jour-là. C'est ce jour-là, effectivement, c'est ce jour-là qu'il a eu sa grande victoire. Pourquoi? Parce que ce fut une victoire, ou bien ce fut tout simplement un travail qu'il avait espéré, un travail qu'il a toujours rêvé. Et ce travail-là qu'il a toujours rêvé, il faudrait être en mesure de savoir que ce Cheikh le dit tout simplement dans l'un de ses poèmes, il le dit dans ce poème-là. Là, Murabbin, Rasoulun, Nabi, dès l'instant qu'il a dit cela, il avait dit tout simplement que le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui était venu et lui dire que tu vas travailler pour moi. Il va travailler pour moi. Donc il a travaillé pour lui, il s'est exilé au Gabon, il est revenu après 7 ans, et là, en 1921, 1922, entre 1921 et 1922, là, il célèbre maintenant le jour du départ. Donc, le Safar, le 18e, coïncide avec le départ du Cheikh. Et là, c'est avec ce départ, c'est avec ce travail, c'est avec cet exil-là que la communauté islamique ici au Sénégal, en Afrique de l'Ouest, c'est avec ce départ que cette communauté s'est libérée. S'est libérée de quoi? S'est libérée des entraves, des enclaves des Blancs, des entraves des Français qui avaient conquis carrément l'Afrique occidentale et l'Afrique orientale. Là, il faudrait être en mesure de savoir que je ne pourrais pas développer dans ce sens-là, mais en résumé, il faudrait être en mesure de le considérer comme tel. Jërëjëf Sëñ Malick, merci beaucoup. Comme ni ko doon defee suba ba léegi rek mu mel ni am na ñoo xam tamit dañoo bokk ci liggéey bi lu jëm ci wàllu sécurité liggéey bi
ñu bëggoon leen jox ñu sànni seen kàddu lu jëm ci wàllu safar gi. waaw kuréel vision ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di leen ñaanal jàmm ak sutura ak xéewal gu bëree bëri ci barke Serigne Touba di ñaan seen lii nii dem ba doon télé barke Seydina Mohamed man maa ngi tudd Khadim Mbaye ñu gën ma xamee BG Bamba élément sécurité di soldat Serigne Touba. waaw ñoo doon laaj lan mooy waral lan mooy sa taxawaay ci safar gi ak noo participer ci safar gi. waaw taxawaay bi di jiital ci ziar bi Serigne Cheikh Diop Baye Fall moom mi nga xamante ni moom moo woote bis bi di ci santale sëñ bi boroomam mu yàgg koo def ren mi fanweeri at wax dëgg yàlla di ñaan suñu borom bi ni yàgg koo teew ay ati at barkat Seydina Mohamed suñ teewaay rek si bis bi mooy maanaam mooy def suñ participation rek comme ñu soldaaru Serigne Touba lan maam fépp foo xamante ne maam sëñ bi lu baax mi ngi fa nekk rek day dem pour saako ci wax dëgg yàlla loolu moo war a tey suñu teewaay maag sa mbokk taalibe bi nga xam ne moom a tudd Sa Cekkeen waaw teewal fii élément sécurité jumaa ji ak maa ngi dee sécurité jumaa ji ak Sénégal assistance ñoo ngi leen fi teewal daal waaw ni ngi fi ñëw teewal ci tur ñooñu daal lan fi teewee voilà. mu mel ni yéen seen liggéey bi mel na ne yemale woo leen ko fii képp koo xam ne tamit day jëm ci wàllu safar wala lu jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa yëpp bu leen ci wooyee seen contact mu mel ni kon di ngeen jàpp ne pour ñëw. waaw ñun moom suñu liggéey moom yemul ci maanaam di la liggéey di fayeeku mais dañuy def social mooy kër kilifa diine yi képp ku ci woote muy Touba muy Tiwaawan muy Ndiassane muy Xaadiriya yooyu yëpp dañ ciy dem ci liggéey gratuit muy Laayeen yëpp dañ fay dem di fa liggéey gratuit te loolu lu tax ñu di ko def mooy maanaam ngir sàkku seen barke rek ak sàkku seen ngërëm moo waral ñuy def loolu voilà. mu mel ne ni waroon nga joxe numéro téléphone boo xam ni pour képp koo xam ne leen soxla mun leen cee woo. waaw comme ni ma ko waxee rek ñun moom ni ngi nekk Géejawaay rond-point Mor Fadam wax dëgg yàlla ni ngi nekk Géejawaay rond-point Mor Fadam di wax ni ñun moom ni ngi yëngatu ci wàllu sécurité wàllu cérémonie ak comprendre nga wàllu campagne lépp la ñuy liggéey su numéro téléphone nag mi ngi nekk 78 332 89 48 képp koo xam ne soxla nañu nag boo woowee foofu incha allah lépp loo bëgg rek si wàllu sécurité incha allah di nga ci am lu kawe sa njot tey dina la ci dafa liggéey bu mucc ayib daal tey nag mi suñ première édition ñuy doog a ñëw fii bu dëgg yàlla di ñaan suñu borom bi buñ fi jugee suñu borom bi dafa na ci yokkute gu wér ak ba sax dàkk barkatu Seydina Mohamed. waaw mu mel ne mbokk taalibe yi waaye boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi mu mel ni am na mbokk taalibe boo xam ne moom lañ toogal nii xanaa dañ koy laaj nu mu tudd ak fan la bawoo ba ñëw ci bis bi ñu soog a doxal li des ci liggéey bi bisimilah. waaw bisimilah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di siyaar bu baax te doole jox ku ne sa wàccuwaay te di leen doole siyaar bu baax mbokku taalibe bi ñu naan ko Modou Mbaye waaw bàyyee ko Touba nag waaye mën naa ne maanaam bis bi moom suñu bisu jëwriñ la moo waral ñu bàyyee ko Touba maanaam ñëw ci bis bi. waaw sëñ Modou Mbaye jërëjëf ci loolu nga bàyyee ko Touba ñëw ci bis bi li lay laaj mooy bisu safar gi nga xam ne daan koy dundal chaque jour muy premier safar ki ko tàmbale fii ak sa digganteeg moom ak bi mu ko tàmbaleeg léegi lan loo ñu ci mën a wax daal. waaw loolu de maanaam mën nañ ne dañ ciy sawar ndax mën nañ ne bis bi bañ koy tàmbaleeg léegi jàpp nañ ne ren gi moom mooy maanaam fanweeri at yi kon mën nañ ne kon bis bi doon na lu yàgg. waaw bis bi nag door gi doonoon na lu sew lool ndax mën naa ne liñ naan maanaam mbirum sëriñ bi tànki kanam la amul tànki ginnaaw maanaam bis bi da koo wane ndax tey jii bu ñu demee maanaam bay toggee fii ci école bi maanaam di teg ay mbana maanaam bis bi doorewul woon noonu mën na ni bis bi muy door tàmbale na ci benn mbana jàpp ñaar ba ñett ba ñeent kon tey jii mën naa ne ay limi mbana lañ ciy taal. bis bi nag maanaam tawfeex lañ ci am dëggantaan ndax ki nga xamante ni saa borom dogal na maanaam bis bi jaare ci moom muy sëñ Cheikh Diop Baye Fall mën naa ne ñun mbokku taalibe yi yëpp moom moo ñu yar maanaam ci ay loxoom lañ toqee ba maanaam xam dara ci yoon wi mën naa ne li ma koy faral di wax ne ko ñun fu ñu tegee cin di fa togg na nga jàpp ne bu fekkee ne tuyaaba ba fukk lay doon juróom-ñeent yëpp yow yaay borom ndax mën naa ne def nga ko si ñun ba tey jii fu ñu taalee cin maanaam di fa togg dañuy leer ni maanaam dinañ fa def loo xamante ni lu mucc ayib la te loolu maanaam dara warul ko lu dul li ñu jaar say loxo moom nag mbokk magu taal bi la goo xamante ni ku yaatal la macha allah yaatal na lool Cheikh Diop Baye Fall mën naa ne li ko wuy si tey maanaam ab liggéeyam la akum nangoom ndax Cheikh Diop mën naa ne
gone gu ndaw sax mën na koo yendal ci barab mën naa ne ñun ñii maanaam ci ni ma ko mën a waxee ñu maanaam nit ñi mën koo dégg ba ñuy labat sunuy soxna maanaam ba ñuy takk sunuy soxna ba ñuy ngeen dégg lépp ci ay loxoom la jaar kon moom mën naa ne moom moo yar mbokk taal bi yëpp ñun nag du ñu def lu dul maanaam di dagaan sëriñ bi di ko dollee ñaanal rek ndax mën naa ne lii maanaam door ga ku ko fekke woon ak tey jii di nga xam ne maanaam mbirum sëriñ bi amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaw bunt boobu moom loolu laa la ci leeral waaw. kon sëñ Modou kaddu yi am na solo lool mu mel ni li nga leeral ci kaddu yi ak wàllu safar gi am na solo lan ngay soññee nag ci murid yi ci màggal gi nga xam ne ñu ngi koy dégmal yan kaddu nga ciy soññee. waaw dañ koy wax ne ay ca murid rek ndax mën naa ne li sëriñ bi di wax naan sama bisug tey bu ne day sama bisug démb day gàcce sama bisug tey maanaam loolu saa su ne dañ koy gis maanaam sunu digganteeg sëriñ bi te murid yi moom nañu xam ne amuñu benn bis ci kaw suuf loolu màggal Sëriñ Tuubaa gi ndax màggal Sëriñ Tuubaa gi day maanaam képp koo xamante ni saa borom dimbale na la nga ciy def lu weddi dee rek nga ko ciy def maanaam keneen ku ko ci deful dina la ñeewee loo xamante ni maanaam kenn mënu ko misaal ndax liy war a lool moo di maanaam dégg nañ saa su ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi wax ko ba ci Sëriñ Saalu mi leeral na ko nee na ñaar bu ñu dendee kii di fonk màggal gi kii bañ a fonk màggal gi kii fonk màggal gi saa su ne dina gis li muy rawee ku dul fonk màggal gi loolu rek doy na sëkk. kon loolu maanaam adduna bépp laa wax adduna bépp seen itte gépp daa war a doon màggal Sëriñ Tuubaa gi ndax màggal Sëriñ Tuubaa képp man laa gis lu ma gisul ci benn bis. màggal Sëriñ Tuubaa maanaam ku ne dina ci yokkoo màggal Sëriñ Tuubaa société yi tëjoon dinañ ci ubbi te ci la ñu amee départ màggal Sëriñ Tuubaa boulangerie yi tëjoon ca Touba ci màggal gi la ñu ubbi te dinañ yokk maanaam jaaykatu ngooñ geeg jaaykatu caaf geeg lépp day jaruñ ci màggal gi kon màggal Sëriñ Tuubaa gi mën naa ne adduna gépp da ko war a bàyyi xel fonk ko. comme mel ni ñu ngi suñu benn jëwriñ ñu koy wax sëñ Cheikh doon mbokk taalibe ci ki nga xam ne moo waral bis bi di doon ko jox kàddu ngir mu wax ak ñëwam ci bis bi lan moo ko waral ak dikkam ci màggal gi kon sëñ Cheikh kàddu gaa nga ko bisimilah. auzu billahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim jërëjëfati Serigne Touba jaarama Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfe Cheikh Moudou Falilou Fall maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi jataay bi di ci jiital nag ci jataay bi dereti Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne moo ne jataay bi muy sëñ Abdou Aziz Sylla mi nga xam ne sëtub Cheikh Moudou Falilou Fall la ñu ngi koy siyaar baax di siyaar it mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom leen bokkal jataay bi bis bi day suñ bisu bopp muy bis boo xam ne Cheikh Diop Baye Fall mii ko taxawal di ci gàttandu bis bi nga xam ne amuñu loolu moom liñ bëggoon lépp ci ay ngëneel si bis bii la ko suñu borom tënk jaarale ko suñu yaakaar tey ëllëg Xaadim Rasulullaahi ñun nag suñu buntu ci kër Sëñ Touba moom mooy Cheikh Ibra mooy suñu buntu ci kër Sëñ Touba waaye nag suñu buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall it ba tey muy sëñ Bassirou Fall Alxuraan Cheikh Diop nag jaare ci moom nag ngir feeñal digganteem ak sëriñ bi yéeneem ngir fexe na ba dundam gépp nag mu jox ko sëriñ bi te nag li nga xam ne da nga koo dundee faaw na nga am jeexital goo xam dana des ci yow mu mel ne jeexital gi des ci moom nag dem na ba sori ci moom ba nga xam ne amatu sago ba li na ci biiram faaw mu feeñal ko moo waral lii waaye bi ñu koy tàmbali melut nii àgguloon fii waaye nag sëriñ moom boo koy liggéeyal day xam fi ngay tàmbalee waaye nag doo xam fi ngay yem mu mel ne Cheikh nag lii muy def ak bëgg ko ci yow dugal te Cheikh Moudou Falilou Fall day wax ne weñ wii ba muy dem ci soow mi nee na bëggu ci woon a des waaye ne daa topp ak bëggam ba des ci soow mi mu mel ne Cheikh moom bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ak Cheikh Ibra moo waral mu jël alalam ak yéeneem ak pas-pas di ko feeñal ci digganteem ak bis bi ñu dëgmal lii nag day mel ne sax boo xool da sabab li mooy bis bi ñu dëgmal pësteef ba ca nekk ak yaakaar dañ ci am ak ni mu rëy ñun moo tax ñuy kat na doo bis bi nii ndax lépp loo xam ne nii mooy sunu yaakaar tey ëllëg ci bis boobu rek lañ ko tënk te ginnaaw bisu sant sunu borom la te sant sunu borom nag dañ ne nan li ñu tàmbalee ci ganaar ba ci gileem lu ci waay mën na ko ci def Cheikh nag lu mu am
boobu léegi def na ko ci bis bi woo na ñëppam it ne li sëñ bi santaane ne nañ ko santale yàlla suñu borom kon ne li ñëw santale ko suñu borom loolu nag moo ñu tax a ñëw ne nañ ñëw ci loolu mu ñu woo ngir wuy si ko ci ànd koog nag mbokki taalibe yi ndax fii kenn ku ci nekk ci murid yi ci jataay bi seex dund naa yow loo xam ne nii bu la woowoon ci leneen loolu sant sëñ Touba sax faaw nga wuy jëwoo waxuma laa nag mu woo ñu sant sëriñ Touba ndax jëwriñ ñi nekk jataay bi kii ma féere waati ndejoor seen naa leen bëri lay la tudd moom soxna su gaawaan moom sëñ Aziz Mourou Moussa Fall kon nag xam ne moom it bis yu mel nii mi ngi koy taxawal di ci liggéey sëñ Touba ak Cheikh Ibra maam sëñ Ablaye Diaw moom it mi ngi ci jataay bi màggul sëñ Ablaat gi nga xam ne gi ni yëngu fii lu ci bari taxawaaye moom moo koy taxawee waaw te kenn ku ne xam ne tey bis bi yitte bari na ndax safar gi teeru sëñ Abdou Aziz Sylla mi tey waroon noo dem ca Mbalima waaw waaye nag moom it léegi la ko Cheikh taxaw naan ko yow da ngeen di ancien ci bis moo tax mënuñu leen a ñàkk a gis murit bi nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall Ndiaye kenn ku ne xam ne jàmbaari Cheikh Ibra Fall jooju ñuy wax sëñ Cheikh Assou Ndiaye mooy jëruñu fii fi Ndakaaru waaw alime mook Cheikh ak man mën naa ne ñoo bokk sëriñ waaw ñaar ñi dend ak ñun nag suñuy soxna lan dañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi waaye daal bis bi moom ñi ngi ñaan ci dara ji sëñ Touba ak Cheikh Ibra Cheikh lim ci yéene ci liggéey sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall yàlla na ko sama borom defal lu kawe njortam barkeb sëñ Touba ak Cheikh Ibra ñi ngi ñaan suñu borom guddal fanam lool nag te wéral cëram te àggale ay yéeneem te lim dëxañ moom ci bis bi moo ko xam ñun xamuñu ko waaye lépp lu baax la nag waaye nag ku xolam yaatu la ku dënnam yaatu la it waaye ñi ngi ñaan nag ci doole Cheikh Ibra li ñu yéene moom yàlla na àgg ndax ñun ñëpp suñu aajo fajoo ci dara ji sëñ Touba Cheikh Ibra Fall maa ngi tuub di jégalu baax a baax a baax xam naa ne li séddoo sama xel bari na lool ak mbetteel gi ba tax na xañ na li woon suñu yéene mun ñu ko wax waaye daal am nañ yéene yi seere ne Cheikh moom murid saadex la ndax lex ñu mën koo seere mooy Cheikh bi nga ko xamee léegi ëpp na fanweeri at te génn bëggam gépp sëriñ bi la dundam gépp jox na ko sëriñ bi te moom daa judd ci yoon wi waaw daa judd ci yoon wi ku xamoon Baye Diop xamoon kër sëñ Abdou Sakkour Fall mu yëkkati ko jox ko sëñ Bassirou alxuraan sëñ Bassirou alxuraan nag kenn ku ne xam ne dundam gépp joxoon na ko Cheikh moo amul dawoon dara ca boobam te sëñ bi da ne ku topp ci nit bu teggee nga teg bu àggee nga àgg bu àggee lu mu am nga am ca te moom dundam gépp Cheikh Diop àndoon na ko sëñ Bassirou alxuraan lu mu am jox na ko lu mu xam wax na ko lu mu rafet la jébbal na ko kon mel na ne lépp moom sëriñ bee desu dara ca boppam yéen a jooj nag moo feeñ fii kon nag maa ngi siyaar baax a baax nag tey jéggalu di ñaan képp ko fi teew nag ca darajey sëñ Mourou Binta Fall yàlla na sa borom faj say aajo defal la tawfeex bis bii ñu dëgmal nag ñi ngi ñaan sunu borom defal ñu ak jàppandal àgg nañ suñu yéene may ñu wërsëgu yaatoo bu ñu mën a liggéey sëñ Touba ak Cheikh Ibra ndax kat liñ ci war bari na te li ci xol yi jëm yi attanu ko te buñ sañoon nag feeñal suñu yéene kon nag sunu borom mi nga xam ne jeexalu dara yàlla nañu may wërsëgu yaatu jun mën a liggéey sëñ Touba ak Cheikh Ibra ngir loolu rek a nekk ci xol bi nag maa ngi tuub bu baax a baax nag di jégalu te jaajëfal yi nag soxna yi ak murid yi nga xam ne boobu ba tey nag ñi ngi sonn rek waa na ci liggéey bi ak yéen ñii ndax lii ngeen defal kat day leeral liggéey bi te seere la ndax image lu am solo la média lu am solo la kon yéen nag boo leen defee lii daa mel ne ñu ngeen ko defal kon ñi ngi sant baax a baax di gërëm di ñaan lépp ñu daje ci ngër sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall te xam ne loolu rek ñu tax a jóg asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu Cheikh mu mel ni yaa ngi doon nuyoo waaye xam naa dina am benn question boo xam ne la koy posé muy jamono ji nga xam ne tey jii ndaw ñëpp dañoo bëgg a gimmee ci Baye Fall mu mel ni am na mag ñoo xam ne ci Géejawaay ñëw fi jiitu commencé fee dundal Baye Fall lan ngay wax ndaw ñi ban exemple nga leen jox ngir ñu roy ko ñu mel ni ëllëg ñu mel ni ay yeneen Cheikh Diop mën a am ci gox bi wala am ci yeneen gox lan ngay wax ndaw ñooñu di jaal ci yoon woowu daal. waaw xam nga ak Baye Fall melo la doxin la jëfen la Baye Fall du mbubb du dàll du tubay du doxin woo xam ne lu forme la bu nit di indi ci melokaanam daa am yoon woo xam ne Cheikh Ibra Fall ko tëral ndax Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwagul ci kër sëñ Bamba booba lin mat a xamee kër sëñ Bamba xamagun ko lin mat a jëriñoogun ko dama ne Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwagul kër sëñ Touba doom judduwut rakk màggagul fasu naaru goon war mën a jëlee nit fii nii yónni ko ca marché amu fa woon kon li ñuy wax développement Cheikh Ibra Fall ko indi kër sëñ Touba waaw bi mu ñëwee nag kenn ku ci nekk xam na
ni mu àndi woon ak Serigne Touba moom Cheikh Ibra ndax dañ ne ñett la fa indi bi mu ñëwee daa ber sëñ bi fekk ko ci biir bokkam xam ne dañ koo jël def ko morom mu ne leen kii du morom waaye nag la tax ngeen koy xam dañ koy ber dàqali ko ak yéen waaye boobu mbirum sëñ mënu koo feeñal boppam mu daal di koy xaajaleeg nit ñi daal di koy ber fee daal di sàkket wërale ko defal ko ay kees ci biir daal di fay indi ay sartam nag indi ñett teg ko ci buntu kër ga buum la fa indi ak yet ak neefarew mbaam daan ne kër gii ku fi dugal ay dàll mbaa mbaxana mbaa kaala naa jël buum gi yeew la ci jël bant bi jëflante ci yow ba boo génnewut lu mel ni du ma la bàyyi ñenn ñi nga xam ne dañoo mel ne man duñ gaaw a nangu daan ne kii xanaa dafa dof kii ñu bokk ak moom bàyyi kii ñu bokk ak moom lii kii ñu bokk ak moom laa mu xëy dikk bëgg ñoo xaajale mu da am lu muy wan daan ne waaye baax na ñu ne moom la waaye Cheikh Ibrahima Fall ca mat ga day def bu yàlla dogalee nit dikk xuus loolu première du la wax dara da lay bàyyi ba ngay génn dem mu la yaaram man da daa am lu ma waxoon sëñ Bamba du moroom borom la kenn doo ànd ak moom nii te soo bëggee jariñu doo ànd ak moom nii bu ëllëgee sa dàll yeeg sa mbaxana yi ak sa melokaan wii bàyyil daraja fee sippi ko bàyyi fee daal di ak sëñ Bamba boo demee sëñ Bamba jox ko li nga yor jox ko sippi sa daraja boo demee mu boole laag loo xam dootoo tàggoog moom kooku daal di dem bu ëllëgee boo ko defaatee mu waat na ay yaara waxoon naa ak yow de xanaa danga ma déggul ba ñetteelu yoon ba nag mu doog a jëflanteeg yow sëñ Daaru Assane Ndiaye daana toog ci jotaay bi sëñ mag lu bari waaye daana wax ne bu mu sànn na cas nit bu naan la cas nag day bàyyi ba nga sori sëñ Bamba ba nga xam ne poussière ba ndax Cheikh Rafal dafa nite woon li wax élégant mooy Cheikh Rafal du la duma ci kanamu sëñ Bamba da lay bàyyi ba nga sori sëñ Bamba bu ne la cas daw yow fu sori duma la duma yu métti te yàgg sëñ Bamba day bëtam di ci tege day jël kaala gi taf ci gémminam daan an sëñ Daaru Assane Ndiaye ñu daal di koy woo mu ñëw mën na ko yóbbul sa waa ji nga niteel ko sëñ Daaru Assane Ndiaye da daan jàpp ci loxol Cheikh Rafal Cheikh Rafal mel na xar moo xam ne daa topp ci ginnaaw borom bu nee ba sori mu sukk jàkkaarloog moom ne ko sëñ bi Fall yaaram mu ne ko Ndiaye mu ne ko sëñ bi jërëjëf Fall jërëjëf Fall yow de nii ngay def soo ko bàyyi li nga bëgg da nga ko am kii kenn mënu koo muñ te nii nga def boo ko bàyyiwul ñëpp dinañ bàyyi ndax waa ji kenn mënu koo muñ daane ko nan delluwaat kon kooku yedd googu naqariwul ni keneen waaye booba gaa yi xamante nan nii leen ànde woon ak ñoom ba tey ba ñëpp nag xam ne nii mënut a ñàkk ñu def ko moo ne boo génnee sax ci yoon yi am na ñu naan la kii Baye Fallou diw doo ko dégg ci yenn kër yi. waaw da ngay dégg sax ba jëm ci ñi ko yooyowut sax dañ koy jël jëm ci wàllu politique sax dañ koy jël. muy ko gën a nangu. waaw gën a baax. ëpp njariñ fees dell ki ngëneel ñu ne mooy Baye Fallou kër diw. mu fay jàmbaar daal. nit it dina jox bis daraja yu mu amul woon waaye nit dina jox weer daraja yu mu amul woon. bari na ñu bari ci njullit ñi wala ci waa ñi dëkke Sénégal weer yi buñ ñi la woon diggu tam xarit la tudd da nga naan déedéet da nga naan weeru màggal la tudd la ko waral mooy la ci sëriñ bi def moo tax kon su fekkee am na ku dundalaat weer wi mooy al Cheikhul Xadim radiyallahu anhu kooku nag jamono ju ne day am ay jëmm yoo xam ni dañuy dépasser temps dépasser askan wi ñu bokk dépasser gox bi ñu juddoo dépasser réew mi ñu dëkk ba dañuy nekk insaan alami mooy nit koo xam ni universel la nga xam ni foo ko tudd ci àdduna foo ko tudd ñu xam jëmmam ci làkk boo ko wax it ñu xam jëmmam ci loola nit dina ko jëf ba am ko waaye it suñ borom dina la ci tawféexal ba nga am lu sa moroom amul wala nga def ci weer lu kenn deful ci weer woowa kon su fekkee dañ di weeru safar mooy weer wi sëriñ bi dundal ba tax ñu askanale ko kon suñ ci tàbbee murid bu ne te
taalibe bu ne rawatina ab jullit war nay ndokkeel sëriñ bi ci loolu mu def ci weer wi ndax lu ci amul woon la ndax nit koo xam ni li borom yoon yi di am yëpp te jéggaani ko yow da nga koo def mu nekk fi nga dëkk maanaam lenn loo ci jéggaani amul ndax dañuy wax ni ak turufu suufiya mooy yoon yi nga xam ni yëpp dañuy yar nit di ko jox wird di ko tarbiya di ko eggale ci suñu borom Sénégal yi ñu fi xamoon yëpp dañ leen a jéggaani boo jëlee Saazaliya soq ko fi Tijaaniya soq ko fi Dabaaxiya soq ko fi ak yeneen ak yeneen waaye nag soo jëlee al muridiya moom da ngay xam ni ki ko sos Bawol gii la juddoo ki ko sos da ngay gis ni nit ku ñuul la ki ko sos da nga naan dañu naan dama ni nga ni ko xam kon léppam lu mu jég lennam lu mu jéggaani amul li ko jox daraja it mooy moom méthode bi ñeneen ñi daan yare mooy tàqale la ak adduna nga dëddu lool da koo def ci anam goo xam ni lépp adduna mën nga koo yore waaye du tax nga gis sa bopp benn yoon lépp adduna mën naa tege ci sa loxo waaye day mel ni ku yore donju suuf ngay yemale kooku mooy al Cheikhul Xadim radiyallahu anhu léegi nag suñu nee la bis bii di wala weer wii di weeru safar mu am ja fukki fan ak juróom-ñett di samaniyata asar min safar xoolal jamono jamu ko doon taxawal wala jamono jamu doon génn na xarajtu yawma sabti samin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar xoolal yooyu jamono ak bi mu agsee fii tey nga xam ni kon la mu doon wax ni liggéeyal na ci suñ borom kenn dootu ko nattable la mu doon wax ni suñ borom rek a ma tax a jóg amatul nattable ndax wax na ni xustu xayaatan la tura li xayri mucjizatan baanat li usni xayri waxaat na it ni lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badii ajaban li kawni mooy làq naa dund goo xam ni keneen dootul làqati dund gu mel noona làq naa ay kéemaan yoo xam ni xel dootul déggati yu mel noona wala nopp dootul dalooti yu mel noona waaye it wér na ni man kéemaanu Yonent sallallahu alayhi wa sallam laa te kenn dootu ko naatable ndax li ma la wax ci weer yi ak li ma la wax ci at mi ak dëkk bi kéemaan bu muy def la goo xam ni ku nekk mën nga cee teg sa bopp baaraam léegi nag suñu la lee màggal li sa xel di jëkk a daj laata ngay egg ci bis boo xewlu ak bisub lekk ak naan ak bisub sant suñ borom ka ko def daa am diggante bu mu jaar daa am ay natt yu mu jànkonteel daa am ay noon yu ñu ko booleel mu dox ba génn ca loola woote nañ ni kuy xam ni sama mbég sa mbég la ñëwal sant le ma suñ borom ci lim ma defal ci bis bii kon day mel ni sant gi war naa yomb ci ñun ñëpp sant gi war naa jàppandi ci ñun ñëpp ndax loolu nga xam ni moom moo koy waxal boppam bi ñu tudde al-ghayba al-bahriya muy tukki bi géej gi ndax ñaari tukki la am na boo xam ni barriya la am na boo xam ni bahriya la bahriya mooy bi tàmbalee woon 1895 ba keroog muy àgg 1902 barriya bi moo tàmbalee 1902 ba keroog muy am 1907 loolu mooy diggante bi mu jugee fii dem Gabon ak bi mu fi ñëwaatee ñu jële ko fi yóbbu ko Gànnaar ñaari tukki yooyu la def sëriñ bi def li ci des mooy bi ñu ko yóbboo Njaareem te ku nekk dégg na lam wax ba muy dem Njaareem raamu masiri ila Jurbel la daa nasasin law ayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man nazau wa azan wa annahum liya ibxaaun wa ikraamu kon ku nekk woon na ni ba muy jógee ca tukki ba ndam li am na ko ba noppi waaye nag tukki boobu laata muy am ndam loolu suñu ko fàttalikoo mbokk yi
laata muy am ndam loolu suñu ko fàttali ko taalibe yi dañuy xam ni la mu waxoon du ci jóg nekkut nabahtukum ala kaddin bada lii qabla an araaridan mu abada na leen wóor ni laata may am lii xeewal bu yaatu gii ñàkk naa ñàkkaat daj naa coono dajaat coono nga xam ni egg na ci wax ni su daan fàttali mag ñi tukki bi ba ñu leen nit li nattu yi mu ci jàngoonteel ku nekk di ko méttilu ci mag ñi mu ne la maazallah an la yaqa yàlla dikoon mu bañoon am ndax su amul woon li borom minanul baaxil xadim di nettali ni meloon na ni jamono ji nga xam ni nit ñi buur nañ wuti ko ku xeeñ gëtt boo xam ni ku nekk xet gi fa nga koy xeeñtoo sori na lool nga daw ñëw ci borom xet gi jàpp ni yor na ci lu dul jeex te fekk na daa dajanteeg ku amoon gëtt mu xeeñal ko te rek nee na bi nit ñi ñëw ci man loola noonu laa meloon waaye nag ñëw gi ñu ñëw ci man te yaakaar ci loola moo tax ma jaayante wala ma ñaan suñu borom tukki bu géej gi te kon nga xam ni su amul woon nee na ñi aju ci man su dul woon tukki bi ma tukki lu mu néew dinañu laal tuuti ascawal kon nga xam ni tukki bi njariñ la ci ñun ndax gis nga ni la mu doon wax ca dellu si ga ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wal takfina yawma jam'il xalqi niirana dégg ngay imam Moussa Ka la mu doon wax su dul woon demam gi wolof nasaraan te kon ñëpp dem niiraan yi amul jaaxaan billaahi kon yàlla suñu yàlla doole mot ci taxawaay bi pas-pas bi ngeen am ak taxawaay bi ngeen am ci diggante seen Cheikh Diop yàlla na ko suñu doole yegale ci doole Cheikh Rafa moom mi nga xam moom lañu yaakaar ndax maanaam kat lii kat dafa jafe te daanaka kenn ku nekk maanaam boo gisee mbir mi demee nii li ko sëñ Abdoulaye doon wax rek moo ci def boo xam ne si bis dafa jot mu def ci lu mën ak lu mun da ngay ñaan yàlla fekk bisa mbar ci sa bopp kon bu fekkee ne maanaam yéen da ngeen a laxasaay jóge Touba gis bii Seex taxaw def ngeen bokk sëñ Bassirou alxuraan mu taxaw ci benn taxawaay bi kon xam ngeen ne bir na leen ne maanaam kenn ku ci nekk mën naa seere ne maanaam taxawaay Cheikh Diop rafet na ci biir kër si ngeen doon am ba ñu ci jóge ak kon maanaam bu fekkee ne am ngeen pas-pas boobu loolu dong moo war seen taxawaay bi kon nag li ñuy def rek mooy maanaam ñaanal suñu borom yàlla dana guddal seen i fan wéru seen jëm ci doole Cheikh Fall mi nga xam moom lañ yaakaar ndax ñun amuñu lu dul loolu ndax ñun xamuñu lu dul loolu tamit ndax bu fekkee ne sëñ Bassirou ñun ñii def koo jàpp yàlla ak suñu waajur doo ko tax te suñu waajur woo tax bu ma taxawoon ak Cheikh la moom rek a tax ndax suñu waajur woo wax waajur nga ko jur bu ko Cheikh la ba sa jël fa del kon taxawaay boobu maanaam moo ñu rey ñu ndax maanaam moo ko jëlee njaabu yóbbu ko ndax mu nekk fa ak moom ba làqu foofu ñu denc ko foofa Cheikh ba lu jóge Ndar maanaam ñëw Ndar suñu waajur jur suñu waajur bu góor maanaam tey jigéen ñi soxla ñëw fat ñoom mbaar du jóge maanaam Ndar di dox di dem Ndar di seen Cheikh ba Cheikh bi maanaam jóge Ndar ni ñëw jaare mu ne ginnaaw sama borom kër Cheikh Ibrahima toppoon kon maanaam damay daal di maanaam dem fekk Cheikh daal di ànd ak sama baay ñëw jaare fekk Cheikh boo demee Makka looy nag ca penc ma maanaam kër Cheikh ñeenti kër yi seq maanaam mbedd moom benn kër ga maanaam Cheikh Ibrahima moom ci tànk boppam rek ko suñu waajur bu jigéen ñu soxla fat yu baax mu nekk fa sama waajur ba 1940 maanaam mu ne maanaam sëñ si Modou Moussa Fall ñaanal Cheikh ñaanal Modou Abdou Diop mu dem Dakar ku ci addi yi law li ubbi loolu indi suñu baay Dakar waaye terewul it maanaam ba mu ñëwee it sëñ Modou Moussa Fall di jóge Njaaréem di ñëw Dakar di ñëw Dakar ba yàlla suñu borom def maanaam sotti bu ko laaj ba sëñ Modou Moussa Fall moo yëkkati ci loxol boppam maanaam jàpp si am sa bopp ne ko si am sa bopp da nga xam am liggéey bi mu ne ko Fall mu ne ko boole laa la ko bu liggéey bi laa yow laa koy laaj loolu la war a sama baax sama baay bi si sa di sëñ Modou Moussa Fall moo tax kon maanaam ñun xamuñu ñu Baye Fall amuñu lu leen ku ñuy ànd ci loolu la ñuy ànd ak yow ku ñuy gis ci loolu la ñuy gis yow kon nag maanaam ku ci nekkal ñu nekk na nga xam noonu la ko waxee woon rek ku ci nekk ñu nekk ku nekk ñun ñeent kon maanaam ku dem ñu dem ku demul ñu def te ku ñuy àndali ci loolu dong lañu am ndax nekk nañu Dakar di juddoo ci yaram bi nii ñu tey ci Cheikh nag li ñu dund faale mu ñu keneen koo xam dafa nekk ci leer ñun ñu nekk nañ ñu nekk rek ñu siyaaraat ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di waxaat kàddu bi dañ ko bëgg a jox suñu baay yi nga xam ne lii bis bii nii tey jii moom moo ko taxaw mu sant ay kàddu cant ak bis bi fi mu
ko toll ak tàmbali bi lépp di jox suñu bàyyi si biir Cheikh Bassirou Fall alxuraan moom mi nga xamante ni man Cheikh Diop lu ma ñemee fu ma aw Cheikh Bassirou Fall alxuraan la kon ci cantam googu ci laay cant njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp xanaa moom mbër moom kala jàjju ruur moo waral loola waaye na ngeen xamante ni jiitalun kenn bàyyi Serigne Mountakha Mbacké ñaan sama borom bàyyi ko fi tamit ak wér bàyyi fi sëñ am di mu yàgg fi te ànd ak wér lii nag liñ ci ñulug lenn rek la mooy wàccaayu màggal Touba jubluwuñ ci lenn àdduna defuñu ci tamit luñ mënut waaye woyof na ci toyu nag ndax Sëñ Touba xam na ne taawul nañu ko ndax loo gis mu xew ci rek sëriñ bee ci dugal loxoom ba mu yegg si fii ndax li tax sëriñ bee ci dugal loxoom mooy sëriñ bee wommat murit yi ci njaboot gi nga xamante ni ñooy sama njabootu bopp ñoo xamante ni ñii ay ndijaay laa ci ñoom ñii ay baay laa ci ñoom ñii ay maam laa ci ñoom nga xamante ni njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi ñoom ñëpp dañoo laxasaayu comme niñ ko waxee ci annonce yi mbokki deret yi ak mbokki dëkkandoo yi ak mbokki taalibe yi ñëpp dañoo laxasaayu ku ci nekk indi sa fukki dërëm ñu boole ko daal di koy taxawal maanaam muy bis bi loolu nag bu fekkee ne maanaam def nañ ko la ñuy def lépp moom mooy doolee sant ñun bu baax a baax a baax rek ndax la ca war lépp sam borom jàppandal na ko ci fànnu maanaam si maanaam addiya ak taxawaay bi li ñu wax njaboot gi nag patrimoine la boo xamante ni dañ leen koy bàyyee ndax mën nañ koo tàmbale waaye yaakaaruñ ne dinañ ko mujjee ndax njaboot gi taxaw nañ ci taxawaay boo xamante ni xam nañ ne buñ ñu gisatul lii ndono luñ leen bàyyi la loo xamante ni dañ ci liggéeyal Cheikhul Khadim am na ñoo xamante ni bàyyi nañ seenu njaboot ndono loo xamante ni lenn loo xamante ni lu ci jëm ci yàlla amul te ñu ngi koy tiitaroo waaye daal li wértoor mooy képp ku ma bokkal Serigne Bassirou Fall alxuraan man Cheikh Diop sant naa la ndax taxaw nga ci. daayira yi nekk Ndakaaru nag moom aw ma seenu pay ndax daayira yi nekk Ndakaaru kenn ku ci taxaw kenn ku ci toog amul ñëpp laxasaayu nañu ànd ak man ci bis bi ba bis bi fii mu yegg si daayira yi rek ñoo ko fi yegsil fii mu yegg si daayira yi rek ñoo ko fi yegsil loolu nag bu fekkee boo wootee nit ñi ñëw ah yow mënoo def lu sant rek ñu ngi sant bu baax a baax nag Touba Vision bu baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni moom lañ am ci bis bi ba mën koo couvrir ba mu yegg si fii waaye daal nan laxasaayu lépp coow li muy bari bari daal ci góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ci ndaw ñi li sama xalifa wax doy na sëkk ak barke ndax moom mi maire Diop ak Ali Diop ñoom laa fi am ñoo boot ñëpp waaye sama njabootu bopp deret gi moom damay insister toujours di la wax ne la maa ngi ñaan sa borom dëgëral seen taxawaay ndax fu bis bi yegg rek sama njabootu bopp bi nga xamante ni maa ngi ñoom ñun ñoo bokk soxna Diop Baar maanaam ñoom ñoo taxaw bis ba bis bi yegg si fii kon ñoo ngi leen di sant bu baax di ñaan sa borom doolu guddal fan yi te wéral cër yi ci barkeb Cheikh Bassirou Fall Alxuraan. waaye mën nañoo laaj bis bi kañ nga ko tàmbale woon ak ren mooy ci ñaata édition. waaw bis bi de boo ko dee seet 1995 lañ ko tàmbale woon. boo ko nattee ak ren ji fanweeri at lay doon. fanweeri at ci ren. waaw. mën nañ xam ne ba xam ba nga koy tàmbale ci ñaata mën a nga tàmbale woon ba tey jii mën a ak fan la yegg. maanaam boobu yegguñu woon sax ci mbana. boobu fi ñu yeggoon mooy damaa nekk daara Hizbut Tarqiyyah. maanaam sëñ Abdoulaye am discours bu jaayante bu mu doon wax. ak màggal gi. mu xam ne maanaam gande boo ko amee mu ne la bu yëgloo ne la maa ngi ñëw. da nga koo war a gàttandu bu yegsee nga teral ko buy dem nga gunge ko. gan gi nag moom mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. li ñuy def fii bu nu mënul woon a def lu kawe maanaam lii ci bisu màggal gi lii dañ koy far. ndax lii def gin koy def du farata ci ñun. lii farata ci ñun mooy fukki fan ak juróom-ñett. moom lan ñu waaj loo mooy bis ba. waaye nag aw yiw dadul doy. yiw ñàkk doy gu muy ñàkk doy nag fàttali maanaam si ñi ci bokkul ci yoon wi sax ñuy laaj ñii ñuy def li ñuy def lan la. loolu la suñu jàmbaar ja jublu woon muy Baye Atou Diagne daal di xam la ne de da ngay teral sa njaboot ak ñi nga dëkkal bañ laaj la lan lii lan la nga ne leen weer wi ëmb suñu bis bu mu tedd bi daa teru
muy fukki fan ak juróom-ñett muy weeru màggal gi loolu nag boo amee ñun suñ ji bopp mënuñoo def lu laxasaayu rek xam ni Sëñ Tuubaa moo nu fàggul lii waaye daal booba genn koppi lañ amoon ak genn ganaar defar ko suñu biir kër daal di koy def reer maanaam sama njabootu bopp maanaam daal di koy taxaw ñu jàng alxuraan maa ngi koy fàttali ku ñuy wax sëñ Ahmadou Amar ak Baara Fall bis boobu guddi googu ñoom ñoo ñëw jàng kaamil bi ñu lekk xéwal yi daal di jóg dem suñu yoon boobu léegi nag taxawul nag looloo ko yegsil fii. kon mel na ni boobu léegi kon yëf yi daa mel daa gën a yokk. waaw loolu moom yokkuteg yow xam nga ci dara ndax li tax nga xam ci dara mooy loo xamante ni biñ koy tàmbali juddoogoo te ñi ko tawu léegi yow mi may laaj ci nga bokk. kon fu bis bi yegsi xam nga maanaam sëñ bi xam nga ci dara. waaw mbir booy dee di togg ci sa ñulu kër nga dem bay togg benn mbana nga dem ba yéegal ko ci maanaam niveau boo xamante ni mën naa yéegi ñaar fukki mbana loolu ak cant la bu baax a baax. kon léegi lan ngay soññi murid yi nga xam ni dañoo nekk di soog a nekk ci débuté ak murid war a dab ëllëg la mag ñi doon def loolu lañu soññi ci jamono ji ak jamono ji ni mu liggéeyee ci moo xam murid yu góor yi moo xam murid yu jigéen yi moo xam tout tànk yi wala mag ñi lan nga leen di soññi ak ay kàddu yoo xam ne buñ ko dégloo ndax lii day das fépp buñ ko dégloo dina gën a jaaju jàppaat sëñ bu baax xam na lañ ciy doxee ak niñ ciy waxee looy soññi tout tànk yooyu. maanaam ñun ñëpp ay tout tànk lañ moom ni ko sëriñ bi wax woon saaba yi ñooy sunu wayjur ci diine l'islam te ñoom danoo jaayoon seen lépp yonente bi alayhi salaam mi seen deret ñun ñii tamit li ñu dugal ñun ñoo ko wax sëriñ bi ñun ñoo ko wax na lu jébbal nañu suñu bopp àddina ju nekk ak àllaaxira jëm loo ñu dugal dañ koy def loo ñu tere dañ koy bàyyi loolu nag kon da ngaa yeewu buum sa baat jébbale ko la am solo ba am solo mooy bu kenn déglu sama baay bu ma kenn déglu bu kenn déglu kenn nan déglu Serigne Touba rek te bàyyi xel fi lim ñu digal buñ ko defee rek wàcc nañu Serigne Touba lim ñu digal doy na sëkk ak barke ne murit yi bàyyi leen xel Serigne Touba nit ñi nag day am yooyu boo ko dee wax daanaka mën naa bañ a safe ndax dañ la dul déglu ndax gëmuñu sa gëmuñu ngeen Serigne Touba rek lañ gëm ak Cheikh Ba Serigne Touba ak Cheikh Ba min gëm nag nañ ko doolee bàyyi xel xam ne Cheikh Ba lu mu am pastasam ci diggante bi ak Cheikhul Khadim moom moo ko may ñu nit lu nu am rek suñu pastas moo ñu ko may nan am pastas bu wóor suñu diggante ak liggéeyal Serigne Touba loolu laa leen di wax rek. kaddu yu mujj yi lu muy doon. kaddu yu mujj yi mënta weesu sëriñ bi kattanal ñu ban jekku ndigalal Serigne Touba yi ci màggal gii di ñëw. ban mën cee def lu kawe ak njort. lépp loo leen gis ñu def ko fii. na doon asaka ca la ñuy yóbbu ca Touba. nanu taxaw fukki fan yi ak juróom-ñett. nan ko waajal nan soppi colin yi nan soppi waxin yi nan soppi doxin yi. buñ mënee peinture kër yi sax nan peinture kër yi. ngir waajal màggalu Touba ngir jëm Cheikhul Khadim yëg-yëg boobu rek ndax lu nu am. ci bis bi lañ ko am lu nu ñàkk it néewal doole bis bi koo xamante ni bu beer teroo nag nga tàmbale ko kenn waxee sul ne maanaam bu bis bi teroo xam na ne di nga def lu kawe ak njot fonk bis bee ko indi jërë ngeen jëf sant nañ bu baax a baax barkeb Cheikhul Khadim jaa ngeen jëf inna laa maanaam jërëjëf Baye Cheikh kon mu mel ne mi ngi noonu premier safar 2025 fii ci kër Baye Cheikh Diop Baye Fall yëf yi ala dawme na kon murit nan ko waaj ñu yàgg koo teewee at yu bëree bëri barkeb borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulilahi wasalla bada ala lesi bi xiiluna huda bada bakk maam Cheikh Fall fas yéene rek liggéey sëñ Tuubaa di santaat sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax wax si bis bi nag moom danañu yomb ndax jëmm ji tedd ji nga xam ne moom la ñu àndal muy suñu jëriñ di Baye Cheikh Diop di murid boo xam ne kenn la sëriñ bi jàllal ko tim muy pasteefam sëriñam gërëm ko murid yi gërëm ko ndax mboolem ku dëkk Guédiawaye gii wala Pikine am nga mu ngay tu tànk lu toll si ñaar fukk te si fanweer nga jaxasoo ak moom am noonu def si yow ndax pasteefam ndax ak dogoom ñu moom mën nañ seede ndax bi ñuy gone ba tey moom la ñu àndal ñu moom mooy suñu jëriñ te waaye itam da doon na jëriñ ko te itam doon jëriñ mat jëriñ daa naa ko wax naan yow moom da ngay jëriñu gaynde ba ku ànd ak yow bi yàgg doxinu gaynde Cheikh bëggam Sëñ Tuubaa foo ko natt wees na ko ndax lu ko waral sax mooy bis bii fonk bis Sëñ Tuubaa gi mi màggal gi moo waral bis bii saa bu ñëwee day woo murid yi maam soñ leen ko xam ku ñëw xam ne màggal gaa ngi ñëw loolu dong mooy coslaay bis bi ngir fonk benn fan safar bi màggal Tuubaa gi 18 bi moo tax benn fan bu ñëwee mu koy màggal ngir màggal bis boobu ndax xam nañu gan moom ku am da nga ko teeru da nga ko teral da nga ko gunge waaw moom nag gan gi di màggal gi di safar moom da ko fas yéene teeru boo ko teeroo
te xam naa ni xam ko bu baax na laa nag daf koy màggal gu wér te koy màgg gu wér te bu màggal na fi noonu la koy gungee da koy gungeel ba weer safar bi jeex waaw après nag soo waaj gàmmu gi kon nag loolu mën nañ ko wax si moom waaw. bëgg nañ lool ci kàddu yi mel na ni yow ràññee na la ci loolu lépp loo ci wax rek mel na ni li nga waxagut sax moo ëpp waaye dañuy kàddu yi moom noonu rek la mën a demee jërëjëf sant nañ baax a baax. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa sallama ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njëriñu màggal ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njëriñu màggal ku jug di màggal li yàlla màggal des na la màggal danañ la jiital ma wax la màggal gi yàlla màggal nekku ko màggal danañ la màggal li Bamba woote ne buñ ko wuute digle ci bernde looloo di màggal 18 safar mi ku ne ci réew mi xam ne ni moom mi rekk di màggal Italie xam na France xam na Almaaña xam na lan moo di màggal waral na kon tey ñi gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal murid di jug leen waaji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal waral na kuy ñëw Tuuba fa muy aw ñam ya da kay aw ci barke màggal ñu yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci barke màggal sëriñ bi aw ñam la digle kuy dem na yóbbu aw ñam bernde ci màggal képp ku màggal bis bi di màggal màggal gu dëggal des na la màggal fonk ka moo war jàpp ka moo war ku ko deful war ki woote màggal Bamba danoo moom amul ku dul moom nañ topp ndigalam te fonk màggal fépp fu mbooloo daje di booloo nañ jéema booloo waxtaane màggal gàcce gënul rëy nga nekk fii xëy ba bis ba doon tey ngay gan ci màggal loo mën a rendi ko bernde màggal gi bernde mooy mbir mi berndeel bul ne jigéen la te bul ni ndaw la ak sant yàlla bawul ku am xel te sant yàlla ak jaamu yàlla ak dawlu bon la rekk di màggal sant la leen ma yàlla mi may ma lépp te jox ma bis bi di màggal ku sant dol leen di ñëw te dol leen nu yàlla dug neen nañ fonku màggal ku dëkk Tuuba na fonku bis ba yaatal xolam ba ganam ña fay dal te wàcc lal yi te génn néeg yi dugg ci waañ yi te jéema suural lépp lu saf neex wuti ka tey ru soowum daxar laax fajaru màggal ataaya naana pomok banaana kokook ananas waajal ko màggal kafe ki suukar fanta koka njar luy dem ci ab biir waajal ci màggal ñuy afara ay xar defar ka bam ñor di dana lay wër moo baax ci màggal wutal ginaar saaf te roof ka bam saf boole ci ay yëf ci bésu màggal lépp lu sedd neex sell tedd nanga ko jënd mu dem ci màggal na ñëpp suur lool na ñëpp suur lool te mandi lool lool te sant lool lool ci bésu màggal na ñëpp suur lool te mandi lool lool te sant lool lool ci bésu màggal bu kenn jàmbat lépp na xëymat bu kenn xeebit lenn ci màggal yàlla na nu màggal màggal gu seddal xolub ka daafal ñi fonk màggal
aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na da ngay bës fii ñu bind abonné dem ci cloche de notification bi nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone jaa ngeen jëf